أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér noo nga ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkkeem Sëriñ Saaliwu sunu bunt fa moom yàlla na fi yàgg lool tànd ko wér mbokk jullit yi mbokk taalibe yi kaddu gi genn kaddu rekk la woon te mooy fas yéene jëfe njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam te nee na ñetti tomb rekk la mooy sax ci jëfe ay ndigalam sax ci wattandiku ay tereem te sax ci di sàkku mbégam loolu nag moo sabab lépp loo xam ne def nanu ko baa nu wax ko baa nu doxe ko baa sax nu xalaat ko ba loola nuru lu jur safaanu mbégum sëriñ bi noo ngi ko koy tuubal noo ngi tuubal Cheikh Mouhamadul Muntaxa tuub gun seereloo àddina goo xam ne lépp loo xam ne wuute naa ko bëggam rek baa mu wuuteeg luy jur mbégam rek noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub noo ngi koy tuub te fas yéene yeesal nag doon ay taalibe yu bëgg Sëriñ Tuubaa yu gëm Sëriñ Tuubaa yu doyloo Sëriñ Tuubaa yu sax ci liggéeyee Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa rek la ñu yaakaar te sunu pas-pas sunu digganteeg Sëriñ Tuubaa duñ ko kocc dara te it fas yéene wunoo juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tuubaa te juyaloo ak sa ndigal mooy firi juyaloo ak ndigalu Sëriñ Tuubaa te duñu dal ab taalibe nag ak matadeem moo ko tax a soxla matuk sëriñ bi kon loolu nu boole ak sa jëmu ci tedd ji ab taalibe itam néew kàttanam moo ko tax a soxla kàttanuk sëriñ bi sunu njuumte yi ak sunu nëngate yi moo na tax a soxla yërmande sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa moo ni woon lawlal maxaas yi la daaxati raxma bu du woon sunu njuumte yi ak sunu nëngate yi kon yërmande yàlla dana sànku kon Mbàkke noo ngi sàkk was sa yërmande di sàkk was sa njëggal te di la tuubal ci lu nu xam nag ak lu nu xamut ndax nun ay taalibe lañu doon te moom lañ fas yéene doon faw noo ngi lay sant nag bu baax ci joyanti gi ak jubbanti gi ndax Sëriñ Saaliwu moo ne nu woon sa borom de moom saa yu tuddee say ayib dalaa fas yéenee jéggal waaye sa mbokkum jaam su tuddee say ayib nag dalaa fas yéenee weer te nun day Mbàkke jàppe wun la sunu morom dan laa jàppe sunu borom te loolu moo dëppoo ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci diggante ab taalibe akub sëriñam nem mat nab sëriñ nee na ab murit su bëggee jariñu ci ab sëriñam nem mat nab sëriñ day fas ci ab xolam ni moo dox digganteem ak boroomam innal murida isaa araada lintifaaha yaxtaxidu anna sayqahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi Sëriñ Saaliwu teg ci ni te ko dox sa digganteeg sa borom nag danga koy xoolee ni sa borom ndax looy am ki sa borom ki sa loxo lay jaar te jotaay boobu yaa ko tooge ndax mooy jotaayub Sëriñ Tuubaa bi te mat ko sëkk kon nag boo tuddee suñu ayib wóor nañu ni ak njëggal képp nga nu yéene akuk defaru kon noo ngi la ciy sant bu baax kon noo ngi lay tuubal lépp lu nu xam ak lu nu xamut tey sant tey ñaan nga yàgg fi lool tànd ko biir képp Sëriñ Béthio jërëjëfati Sëriñ Béthio asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki waa àdduna maa ngi nuyu ñëpp ay di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des Mourides di ko nuyu bu baax te di ko sant di nuyu it Sëriñ Cheikh Saaliwu Mbàkke moom mii suñu bunt fa moom ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér kaddu yi day kaddu ndongo kaddu taalibe goo xam ni amul lu dul Sëriñ Tuubaa te it bëggul lu dul Sëriñ Tuubaa te it lu dul Sëriñ Tuubaa it yitteelu ko kaddu yi nga xam ne nag moom laa yëkkati muy kaddu tuub ci sama diggante ak xalif général des Mourides muy sëñ Muntaxa Bachiru Mbàkke di tuubal di ci lu ma xam ak lu ma xamul di tuub ci lépp loo xamante ni dox na fi te muy loo xam ni kat ak matadi doomu aadama la
maa ngi ko ciy tuubal bu baax di ko jéggalu wax ne man day ci ndigal rek laa aju moom day li ma ko wax rek day sëriñ ci ñun ndax moo fi toogal sëriñ Tuubaa day woy jurit ci ñun lépp loo xam ne doxin la wala waxin bu dëppoowul ak li muy digle maa la muy tere moom day ñoo ngi ko ciy tuubal te di ci tuubal mbooleem umma islamique bi waaye di ci tuubal it mbooleem yoonu murit moom daal maa ngi tuub maa ngi jéggalu te di ko seereel sëriñ Tuubaa ne tuub naa lépp loo xam ne lu ko naqari ndax yitte bi day du def lenn lu ko naqari maa ngi wax ak nag sama mbokkum taalibe yi nga xam ne maay seenu jëwrin di leen wax ni moom day li xale fi bëgg rek moom de lu mu nañu moom la bëgg mbaa lu mu nañu moom la bëggul ci loolu lañu fas yéene ne tuubal ko te déglu ndigalam te dégg it li nga xam ne mooy ay tareem ñu moytu ko la nga xam ne mooy ay ndigalam di bëgg-bëggam ñu soobu ca maa ngi nuyu ñëpp di santaat bu baax te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér